Di len xamal ne rek li ñu wote tay ji li ko sabab moy dañu jëm ci ay élection législative président de la république am yaakar ci ñun ñëpp yaakar gi yëmut ci ñi mu def ci liste nationale yaakar gi yëmut ci ñi mu def ci liste départementale ci mbolem ñukoy jappalé ci ñom la am yaakar ndax kenn ci ñun ku nekk ci liste bi ci jëmbé bop mu ta gagnel président Macky Sall ñun ñëpp ñoy massé and kenn ku nekk japp kenn ku nekk andi la nga man complété sa morom so boba victoire bi dana yomb te migi suñu garam lolu motax ñu ne kat nañu wut lo xamné day mandargal suñu and gogi ñu wut barab bi daglel leen ko yeen ñëpp man miko wut ak ki gëna ndaw ci parti bi ak ki gëna ndaw ci mouvement présidentiel bi bis ni ki tay ñoo ci yam kep ko xamne bëgg nga def sa réunion kep ko xamne gité wo nga ko bu la neex nga ñew tiji def fi li nga fi def bo noppé dem té wax nañ ko gëna dëkk bi kon warmal nañ li nga xamne moy ndigalu sëriñ bi warmal nañ li nga xamne moy soufu Touba si ñoo bu fi ñu def ko fi kon yeen ñepp ngeen xamne yeen ko mom yeen ñepp ngeen xamne ñoko bokk ñu jëm nak ci élection yo xamné élection yu am importance la di tax mo am importance modi majorité assemblée nationale bu ko président la république amout day indi instabilité ci réew mi mu xeku ak ñun ño xamné dañuy def li tuab di wax subversion am ci ño xamné respecté wuñ les règles de la république am ci ño xamne dañ yéfina ci réew mi am ci ño xamne leen tax jox moy bloqué dafinu réew mi lolu nak kenn ku nak ñu dafa am responsabilité jox faire face à cette opposition subversive pour jox président de la république li nga xamne modi majorité pour que réew mi am stabilité bi nga xamne mom la wara am té ki di président de la république kep kuy kilifa diine amna lo xamne sekna ak yow ñu doomo ko ñom ñepp ma ci diko ñaanal ndax ñom li lañu teel surtout moy karange rew mi ndax talibé yi ñom lañ jox seen xol te talibé yi buñu amul jamm rew mi bu amul jamm fokk na ñun ñepp ci finna lañu nek ñak jamm go kenn ku nek fagné dal la fekk ndax dalal ko xamné ci yolu ko kon nak loolu ki dess modi nañ ko yokku te géré ko te aussi moytu tioli te xey nak bam bañ yaq loolu bu amé rek bu soba yalla ni ñu bëgg dañ ko am man dal ma ngi leen sant yeen ñep ma ngi leen di gëreem bu baaxa baax seen taxaway rafet na man li moy li nga xamné moy li ma war ci moy li ma war ci yeen dugg na ci seen biir ñu bok Serigne Touba ba dugg ci seen biir ñu bok parti politique ba dugg sen biir ñu bok ben mouvance ko xamne ci lañu nek kon na ngeen xamne li nga xamne moy lima war moy talal ñepp loxo fepp fo xamne man na fa japp ngir liggey bi gëna dox suma ko xamé dana ko def suma xamanté bu ngeen mako waxé duma ko bañ limay ñaan rek moy kenn ku nek nek dans ces mêmes dispositions taxal ñu ko fi legi ñu and bo xamne and bu dëgg lay doon and bo xamne and bu sincère lay doon and bo xamne dañ koy def ngir dello ndukal ki nga xamne modi president Sall tamu def lu ne ci dekk bi tamu am yaakar ci ñun te nak mu mérité gagner Touba mu mérité gagner le département de Mbacké te cette année ci ñu am chance réelle ngir gagner ko kon lolu buñu fo bam ñu recc bu kenn gis bopam nañu travailler en équipe xamne li wax ñalbe ngir kenn ci ñun mu ta gagner waye buñu bolo man dañu gagner kon ndam li aussi nañu xamné bu amé man du sama ndam du ndamul morgay ndamul Seigne Abou ndamul toute la mouvance présidentielle li ci ma faru ñuy contribuer te ndeku ci liste bi moy ëpp man lima ci def li ci bass ñuy contribuer moy ëpp lima ci def ak keneen ak keneen ak keneen kenn ku nekk
xamne sa ndamul morom kenn ku nekk ci yene ko sa morom kenn ku nekk ci ubbi sa xol yaatal ko bañ ko akki mo xamne ñun ñep ñoko bok et que c'est seulement ensemble que nous pouvons gagner ces élections. Yeah.